ñi dem rek ci pencu ndaw réew mi ci assemblée nationale dégg nga coow li fa amoon barki démb ak kàddu yi nga xamante ni Amy Ndiaye bu ñii bi yëkkati na ko ñu bëri ne wala boog ñu faree ci ñenn ci député yi ay naataangoom jàpp ne daf ko jëmale ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Sy ndax nga gisee boobu le mbir. waaw bi ma ko déggee rafetlu ma ko li tax ma ñaawlu ko mooy dama jàpp ne kooku xamul réalité Sénégal parce que Serigne Moustapha Sy Serigne la dëgg la même bu dee moom dafa am parti politique mais li tax mu écarté wu demul compétir yi yabal keneen mu dem ci turam mais nañ waxal ko moom nekkul assemblée waxul ak ñoom yabal na fa ay nit yoo xam ne même élection présidentielle nga xam ne moom moo légitime pour mu dem moom demul kon xam na li tax mu détaché wu mais am na droit politique nag donte nitu diine la mais le fait que moom mu détaché wu ci parti bi du ko jiite du dem élection am na benn casquette am bu muy sóor su fekkee am na benn taalibeem bu taxaw ci digg assemblée ne ministre de l'intérieur dama bëgg nga jox gëdd sunu sëriñ parce que da ngay defal escorte ay sëriñ ni moom ñu bëgg nga di ko defal li ngay defal sëriñ yooyu nga di ko defal mais loolu am na ci droit keneen kan moo war a ñëw di tontu kooku ci kaw koo xam ne sëriñam lay laajal ay droit wam ni ko yenn sëriñ yi amee beneen député jógee fële engagé dal ci kawam ne ko sa sëriñ bi moo waxoon nangam ak nangam ka mu dañ man pour man loolu nekkul woon foofu ci assemblée bi. est-ce que configuration politique gu Sénégal dina yomb nga nekk sëriñ jiite ay taalibe ñoo bokk ci langue gi daanaka ñu bëri bu ñuy wax dañ ne casquette ki nga xamante ni mooy politique bi lay waxal waxut ak sëriñ bi. ñaari casquette yooyu. waaw ñaari casquette yi moom xam naa séparer ko dina jafe. moo tax ma ne la boo seetloo sëriñ bi yëg na loolu. ba bañ na ko ba du dem compétir yi. mais xanaa am na droit toog ci ginnaaw am fu mu far. mais est-ce que boo faree rek dañ laa war a attaquer. élection présidentielle mënoon na dem jiite liste bi. législative mënoon na jiite listam mais liste boppam du ko jiite moo tax ma wax ne moom. ma séparer ñaari casquette yi xëy na bu sañoon parti bi mu bokk mooy gagné. bañ na ko ba engagé wul ci kanam mu toog parce que am na benn casquette am bu mu bëgg a sauvegarder ëllëg mais sañ na nag mu far pur sañ na ko loolu kenn mënu ko xañ kenn am na yeneen sëriñ yu fara te demuñu compétition mais bis boo bëggee attaquer parti boobu attaquer kan ko bokk ak ca assemblée ba mais mënoo attaquer koo xam ne sëriñam lay laajal ak xam nga jël ko naan ko sa sëriñ bee waxoon nangam mu dañ mais loolu amul lien sax c'est-à-dire bu dee lim koy laajal du yoon ne ko loolu nga koy laajal du yoon ñu di ko defal parce que loi bi nangam ak nangam ak nangam mais munoo bàyyi li muy laaj fële nga attaque personnellement ci jëmmam yaa waxoon lii dañ na pour man loolu amul lien ak lële loolu nag jàpp naa ne ñàkk a xam réalité Sénégal la mais pas-pas sëriñ même buy politique dana jafe ñu séparer ko ak cëriñam gi mais nag yow mi jàkkaarloog moom yow yaay xàmmee loolu nga sóoraale ko xam ne fii ci Sénégal dañu am ay réalité yoo xam ne daf fi sax reen mooy ak cëriñ lu fi am nag kenn mënu ko dindi. est-ce que loolu ñoom tamit buñ ko waxee bu fekkee dañu génn wax loolu noonu duñu am dëgg ci ñi nga xamante ne nii buñ sàllaloo njiitu réew mi Macky Sall dañ naan président parti bi la ñu waxal wala président coalition Benno Bokk Yaakaar. waaw Macky Sall ak Serigne Moustapha du ñu benn. Serigne Moustapha ab Serigne la. président Macky Sall dafa ñëw taxaw jiite liste dem élection gagné ne ca bopp ba nekk président parti di jiite réew mi di politique. kee jiitewul réew. demul ca lang ga mais far na mais ñoom ñaar bokkuñu casquette ñaareel bi ci des président Macky Sall dafa yor li ñëpp bokk ñun ñëpp la yor suñu alal ñun dañoo am sañ-sañu wax ci moom Serigne Moustapha yorul suñu dara li mu yoree ci baayam la ko donnee lew na ko mais kooku booy wax ci turam da ngay xam foo yam parce que yorul la dara ñun nag président Macky Sall bu ñuy wax ci moom am nañ ci sañ-sañ parce que dafa yor sunu alal ñu sañ a wax ne ko lii ñu la dénk nii nga koy defee baaxul wala nii nga koy defee mais man ku ma dénkul dara du ma wax ci yow dara comme kii dénkoo ko dara lan ngay wax ci moom bàyyil ba nga dénkoo ko bis boo ko dénkee bu jaarul yoon nga ne ko sëriñ bi li ngay def du yoon parce que li ma la dénk dénkuma la ko pour sa bopp dama la ko dénk pour nga satisfaire ma comme Serigne Moustapha dénkuñu ko réew mi amul benn parti boo xam ne pàcc boo xam ne du maire du député du leneen ma nga toog ci 16am su far jotee mu ne far naa fii man dama jàpp ne bu ñuy attaqué nañu bàyyi casquette religieuse bi mu yore te ñu attaqué ñi mu yebal ci assemblée bi parce que moom moo ko séparé noonu. dëgg la ba léegi.